mbokk yi fi teew ci barab bi tedd bi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di jiital ci ziyaare boobu ak nuyoo boobu al cheikh Mouhamadun il Muntaxa al Mbakki al xalifa al aam li tariqati al muridiya kon ñoo ngi ziyaare sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides ginnaaw bi yooyu ñoo ngi ziyaare sëriñ Moustapha Mbakke mi nga xamante ni si mooy al xalifa li cheikh Mouhamadin il Amin ibn cheikh al Xadim radiallahu anhuma wa xafida ñoo ngi ziyaare xalifa guy mbind di sëriñ Moustapha Mbakke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mouhamadou Lamine Baara Mbakke moom sëñ Touba yàlla na leen yàlla gërëm ñoom ñaar te sàmm sëñ Moustapha gannaaw loolu nag ni ko sëñ Abdoul Aziz waxee ñoo ngi ziyaare mboolem kilifa yi toog fii comme ni mu leen limee ka ci kilifa gi nga xam ne moo féete kaw comme ni yoonu murid baaxoo ñoo ngi koy ziyaare ba ka fi gën a doon ndaw ci zahir te nuyoo boobu bu ñu ko tegee ci turu sëriñ Basiiru Coro rek sëñ Basiiru mu sëñ Cheikh Coro mel na ne jàllale nañ dana ko jàllale fa mu war a ak yépp di ko sant bu baax a baax moom sëñ Abdoul Aziz Jaxate ndax ku dégg ni mu sant yàlla ak ni mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek xam ne def na lu ñuy wax baraatul istihlaal mooy ni mu sant yàlla ak ni mu jullee ci yonent bi rek ku ko dégg xam ne li ñuy waxtaane tey mooy ilmul falak te loolu lu am solo la ci xam-xam di sant ñi fi teew ñëpp kon comme moom ni mu ko junjee buñ nee ilmul falak ak ay jeexitam ci doomu aadama wala yu demee noonu loolu day doon thème bu yaatu boo xamante ne si ay bis yu bëree bari lañ ko war a waxtaanee mu doog a jeex ndax xaj na dana am lu ci leer ci waxtaan wi ilmul falak muy xam-xamu biddiw ni ko wolof di wooyee suñ ko tuddee rek day doon xam-xam boo xamante ne si maanaam dafa tënk doomu aadama ci lépp ci anam yu ba yaatoo doy na ci sëkk rek tey ñu ne Seexuna Buso waa guy mbind woo nañ ko muy waxtaan ci thème bi te ñoom dañoo baaxoo di def aw waxtaan ci Ramadan macha allah muy waxtaan bu am solo ñi tànn ko ci sehru Ramadan ñoom lañ ci jublu woon rek mooy waxtaanu Ramadan li ma la bëgg a wax rek foofu mooy ilmul falak day contrôler nit fu mu toll rek mu mel ne lu ànd ak moom ba bis bu yàlla sàkk am na lu ci war a xew day mel ni tey jii kon bu ñu nee tey la fukki fan ci weeru Ramadan day mel ne koor gi ak conférence yi ñuy def ci jumaa ji moo tax ñi woo ma fi waaye ngir wan la ne la rek moom lu ëmb nit la tey mooy am na loo xam ne mi ngi xew tey ak ci semaine bis yu néew yi ñu jëm te waa guy mbind bàyyiwuñ ko xel bañ may woo ndax laajuñ ma ko ne ma day bëgg a xew kaay waxtaanal ci loolu man it bàyyiwuma woon xel loolu waaye boo seetee tey am na loolu li ma bëgg wax rek mooy nit foo ko bette rek am na foo ko ilmul falak di contrôler ak yu demee noonu moo xam yëg na ko moo xam yëgu ko junñ na ko léegi tey sëñ Mbàkke Buso day wax ne ci semaine bii ñu toll ne li dhillika salli al asra min yab fu bay ririn ila tayyihi in kunta fii ma yali tuuba ëpp na bayit yu mel noonu ay bayit la waaye li tax ma daan tànn ci boobu période boobu lañ toll ñun tey li dhillika salli al asra comme bu ñu koy firi ci majalis ni ñu koy jàngalee bayit wee tax mu ne li dhillika salli al asra waaye booy firi da nga naan salli na nga julli al asra takkusaan li dhillika topp sa ker gi nga ne ko yan temps mu ne min yëpp fu bay riin li tàmbalee ci yàpp mooy yaagi mooy fukk benn baa bi di ñaar kon li tàmbalee ci ñaar fukk ak ñaar ci fubayrir février moom la tasxiir noonu ngir way bi nga ne ko ba kañ mu ne ila tayyihi ba ke rek ta mooy juróom-ñeent yaa di fukk hii damir bi bokku ci juróom la waaye bokku ci maanaam 19e suur bi la jublu mu ne in kunta bu fekkente ne da ngaa nekk di aji dëkk fii maa ca la nga xam ne yàlla yi dana sës Tuuba madinatu Tuuba almahrusa xam nga yéen a ma woo bàyyiwu leen xel loolu ma ne wuy si naa leen bàyyiwuñ ko xel waaye bala ngaa xam ne xam-xam la boo xam ne dafa ëmb doomu aadama ànd ak moom te mënta génn ci dunduk doomu aadama waxuma la ci yeneen fànn yi sëñ bi di junj nga xam ne ñi la saar ak ñi def nangam ñoo ko yittewoo waaye côté l'islam bi lañ bëgg a jëfandikoo tey jii loolu ana lu sëñ Mbàkke ba soo bëgg a wax mooy boo bëggee xam penku ni ko sunu borom bindee ba mu waralee ne jullit ñi penku war na leen ngir ñi julli dafa am session yoo xamante ne si ni muy tegee jant bi sa takk ndeer yi nit ñi day jublu màkk kaaba gi ba képp koo xamante ne si guy mbind la dëkk te am ab village mu sori wala yu demee noonu bu aajo woon xam foofa ana penku la féete jëlul muy ñëw gédde wala muy def dara moom mooy taxaw nattal boppam jumaa ja te su boobaa day baax loolu mooy saa suñu demee ba bis bii ñu toll tey la 28 février maanaam moom nag 12 février la wax ci beneen weer boobu nag dañ leen koy nattaleel indil leen ko bis bi mu tollool fii rek 25 février la woon ba ke rek muy mat semaine juróom-ñetti bis nga xam ne kon ñoo ngi ci biir semaine boobu fi ne nii
léegi 12 février la waxoon loolu la tax mu wax 12 février nag février boobu muy wax du février bi tubaab yi xam beneen civilisation ñoo ko daan jëfandikoo ñu naan ko as-sanatul amazighiya wala nga tudde ko as-sanatul barbariya wala lu na deex nga tudde ko beneen civilisation boobu moo gën a yàgg ba tubaab yi moo gën a yàgg hijriya yi loolu ana nañu koy defee tey jii boo bëggoon a xam boo demoon ba Kajoor comme wàgg sëñ Baara foofu bari nañ fa ay dëkk sëñ bu fa nekk tey kilifa ci fan yi rek moom bu bëggee vérifier ndax jàkkaam xibla bi wér na wala wérut wala ndax ni mu daan jublu noonu la wala déet les illika salil asra mooy saa su xamee ne takkusaan jot na rek na taxaw daal di jublu penku su boobaa bu dee xool keram day xool moom dafa uuf keram ker gi maanaam su fekkonte ne caméra bii mooy jëmm ji taxaw xam nga jant bi sow la ñu féete takkandeer bi su boobaa day continuer daal di jaar ci kii dikk ci man loolu lu muy signifié mooy takkandeer bi yow da nga koo uuf maanaam bi nga taxawee jublu penku da nga koo jiital jëmut sa côté ndeyjoor jëmut sa côté càmmooñ nee na su boobaa loolu mooy xibla su boobaa jërul ngay dem gerte jërul ngay wax kenn naan ko kaay nattal ma jàkka wala dara ana noo cay natta jàkka lu yomb lay doon takkandeer bu gudd lay doon tuuti ndax jant bi dafa xaw a wàcc mi ngi ci suuf su boobaa gis nga ni mu jubee ba agsi ci man fi mu jeexee foofu ngay wax nit mu sampal la fa dara rek yow fa nga taxawoon say tànk mu sampal la fa dara boo àndoo da ngay gis ne lu jub kocc lay doon su boobaa nag bu fekkente ne sa jàkka yaa ngi ca sowu jàkka ji di xool gis nga ne léegi sa takkandeer boobu jàkka ji daa def nii moom mu xaw a ndeyjooru tuuti wala takkandeer bi xaw a càmmoñu tuuti xamal ne jàkka ji xibla bu wérut su ndax ker gi rek moo koy àtte su boobaa loolu nag li muy signifié mooy jamono ji ñu toll ni ngay gisee jant bi mu toll nii maanaam takkandeer yi dafa jublu kaaba ga mag léegi nii bi bay dikk rek bàyyi naa ko géde am ñoo xam ne ñu ngi koy téléphoné ak di ko vérifié ak yu demee noonu loolu nag li tax ma di ko jiital muy bëgg laa wax ne la li nga wax xam-xam la boo xamante ni si moom daf ñoo topp suñ ko yëgee ak suñ ko yëgut lu nekk am na lu cay xew bokk na ca li ci kiimaane ngeen invité ma tey jii xew-xew boobu ma doon am ca tey yéen loolu taxutoon ngeen invité ma loolu taxut ma wuyu si leen waaye dama doon dëggal ne loolu toujours mi ngi am kon loolu benn la waaye ba tey xam-xam la boo xamante ni si li tax mu mën a yittewoo doonte ñu bari yittewootuñ ko léegi dafa doon loo xam ne mënta ñàkk ci dundu doomu aadama rawatina jullit bi misaal mi ma ciy joxe tey sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nga xam ne mooy borom dëkk bi mooy kilifa gi mooy jiite tarixa bi yéen ñi ñëpp ngeen bokk ci moom ci askan wala lu loolu it mu doon sa sëriñu maam wala lu demee noonu sëñ Tuubaa moomu ci boppam radiyallahu anhu ba ko tubaab yi jële ko fii yóbbu Gabon di réew moo xamante ne si ni ngeen ko xamee ci xattul istiwa la nekk ni nawet bi di mel nga xam ne ñetti weer dong lañ ci am moom toll ne temps dana ko def juróom-ñeenti weer loolu su boobaa weer wi ak biddiw yi ngay gis yëpp yi ci ëpp ay xiin ngay gis ak i taw bis bu yàlla sàkk taw yu baree bari foofa ba moom bu bëggoon di séentu weer léeg-léegi du mën a nekk am na at moo xam ne ba ko fa Ramadan fekkee nu mu def dafa fekk mu doon ku géeju ci xam-xam bi nga xam ne du am problème mu léeg-léegi dëgg la bu ñu ko nëbbee jant bi moom mën na koo calcul xam ba xam kañ la weer wi war a feeñ ak yu demee noonu moo tax bu ngeen dee gis sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nett na ci Irwa Nadim ne sëñ Touba nee na ko moom nekk na Gabon nee na waa Gabon xamuñ weeru wolof wala li naan weeru jullit nee na lu ñu xam weeru tubaab moom dong la ñuy ndax jullit ba tey nii majorité ba du ay jullit réew mu sàgganoon lañ booba ci lislaam nee na nag man damaa bind daal di mel na lu ko calcul xam Ramadan kañ la dugg ak Ramadan kañ la génn ak yu demee noonu loolu li ma la bëgg wax mooy yow miy tukkeeg yow mi ñu exilé koo mën a doon bu la neexee ak bu la naqaree Ilmul Falak mi ngi la topp te junñi ko léegi sëñ Abdou Aziz Jaxate junñi na ko léegi ndax tey boo xasee di jullit ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek jeex na lu ca topp nag julli fu ñu ko waxee loo xamante ni si dañ naan la ay waxtu ci la ko yàlla jagleel benn bi di fajar ñun ñëpp di ñuy jàng lan mooy al fajru sadiq ci fiq waaye mu jëm ci Ilmul Falak ñun ñëpp ñuy jàng az-zawal muy loo xamante ni si fiq da koy tudd waaye du ci yaatal ndax ci Ilmul Falak la jëm waaye ñiy jàng lu ñuy wax alqaama mooy takk ndeel bi bu demee ba mën ñaar foofee la takkusaan di jote ba noppi ñi jàng ab jant bi ma doon wax léegi nga xam ne Ilmul Falak bu ñu koy wax moom lu ci am solo la bu demee ba sox muy timis ñi jàng foofu lu ñuy wax ajzaa'ul layli xaaji guddi yi nga xam ne borom xam-xam yi dañuy xaaj guddi yi ñaata pàcc la ngir mën a xam gee ak ngir mën a xam fajar kon su boobaa julli moom da ngay gis ne moo topp ci ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Ilmul Falak noonu la ci amee njariñ dana dikk léegi lu ci topp natt azaka ñun ñooy wax par at waaye téere fiq yëpp dañ naan la shuhur alxamariya ci lañ koy natt maanaam xeet weer yi nga xamante ni si moom lañ naan weer yi jullit lu ci topp aj màkka suñu borom nee na ci ay waxtu lañ koy sañ di def maanaam dafa am waxtu woo xamante ni si ca la ko def loolu boo ko waxee da nga tudd weer ba tey kon ponki lislaam yëpp boo tudd da nga gis ne moom Ilmul Falak lu ci am solo la lool léegi nag Sëñ Tuubaa dem na foofu kon gis nga ni mu xamee weeru koor ndax foofu mënu ko fa woon a séentu booba loolu benn la day ni jàng ci histoire yoonu murid ku mel ne Maam Cerno Ibra Faati radiyallahu taala anhu Sëñ Tuubaa yebal ko fële Ndar
tubaab yi Leclerc di jël si sëñ Touba am ñoom àndal ñooñu di ko defal traduction ak yu demee noonu ñu bëgg koo tardeel ngir bëgg gën a jaxase digganteem ak sëñ bi mel ne ku ko téye mu daal di sukkandiku ci ay biddiw daal di mën a xam biddiw yi fan la Mbàkke Bari daal di toll mu mën a bàyyi ñooñee ginnaaw daal di dem foofa te alquran waxoon ñu bu yàgg ne wa alaamaat wa bin najmi hum yahtadun mooy am na ñoo xamante ne si guddi tënku leen maanaam mënuñoo réer ci guddi ñoom ndax ay mandarga yoo xamante ne si ci la ñuy sukkandikoo ngir mën a xam ana fan la jant bi féete ak fan la dëkk yi mën a féete ndax dëkk yu nekk dafa am weer yoo xamante ne biddiw yoo xamante ne si kon ñoo koy tiim kon loolu dara la ci li nga xamante ne si moom laa doon junj léegi rek xilmul falak boobu nag bu ñu ko doon waxtaanee tey mën nañoo wax ne mi ngi bokk ci xam-xam yi nga xam ne moo gën a yàgg nga xam ne doomu aadama naka jekk daf ko daan yittewoo di xool asamaan si bu baax a baax ci bu yàgg ba di xool biddiw yi ni muy doxee ak li ñuy wax kawaakib yi muy maanaam planète yi ci loolu doomu aadama yi daal cee tabax ay xam-xam yoo xamante ne si mën naa wax ne li ñuy wax alxadaara al insaniya muy civilisation bi nga xamante ne si humanisme bi yëpp ñoo ko moom soppi na ci lu bëree bëri moom ilmul falak ndax fu mu bu réeree ba mu ëpp rek du baax kenn du tukkeeti te booba mënoo wax ne man ci bëccëg gi dong lay tukki ndax guddi gi du ma ci tukki ndax damay réer boobu mënuñoo ndax oto bu mën a dem fii ak Dakar léegi nii amuñ ko woon ñoom bu ñu daan tukki fii ak Dakar man ñoom ñetti fan ci guddi gi kon dégg nga ci la l'islam daal di sukkandiku di xool jant bi ana naka lay yëngoo loolu danañ ci dikk bu baax a baax ak weer bi ana nan lay doxee ñoom it ñiy def ci liggéey bu am solo waaye ci lañ xamee li ñuy wax al fusul al arbaa muy li ñuy wax ay saison ak yu demee noonu nga xamante ni si baykat yeeg yu demee noonu yooyu yëpp ci la ñu sukkandiku di bay nga xam ne weer wi nga xam ne moom la ahlul falak di liggéeyee sax boo seetee liñ koy wooyee léeg-léegi al ashhur al falaahiya lañ koy wooyee maanaam weeri baykat yi loolu nga dégg wolof naan ko septembre ak wax set yooyu yëpp waxi baykat la dégg nga boo déggee léeg-léeg xalifa bi toog ba yàgg ca bu yàgg ba ñu yeb la gede daal ne léegi kañ la ñuy mën a tàmbalee ruuj ñi wax ko ñi daal koy ne bisimilah nañ dellu ca tool ya yooyu yëpp ci loolu dong la daan sukkandikoo ba tey kon muy lu am solo loo xamante ne si ci civilisation bi nga xam ne mooy bu islam xilmul fëkk da cee am doole lool weesu na ko ba dem ci li ñuy wax almalaahatu wal istikshaf maanaam ñun ci al barr la ñuy nekk mooy suuf si dañoo dem ba nga xamante ne si nag léeg-léegi nit ñi dañuy am ay aajo ci géej gi ngir tukki wala ngir napp wala leneen booba it ay buusal ak yu demee noonu amagu fi woon ana lu ñu daan sukkandikoo mooy xam-xam bii da ngeen lii lu bëree bëri ci aj gi nga xamante ne si ginnaaw bi sëñ bi demee lenn ci ay mag jug nañ amal ko ñi dugg ci ab bato booba bato yi mën na maa wax ne du bato yi yoo xamante ne si bato yi yu mag yi xew la bato yi taqlidi ya lay doon rek yu traditionnel yi nga xamante ne si taxu koo garanté lool am na ci yoon woo xamante ne si ak guddi dañoo dem ba bato bi réer keroog ñi wax ne sëñ Mbàkke Buso ci boppam fi ne mi ngi wàcc boole Malta mooy Malte la ko tubaab yi di wax defe naa ne ci wetu Italie la nekk nga xam ne dafa réer te booba moom mën naa sukkandiku ci ay biddiw yu guddi wax leen ne leen penku wala Màkka nii la féete ak yu demee noonu kon loolu lépp xilmul falak ci mooy xam-xam bi nga xamante ne si moo ko jàngale loolu lépp nag li ma bëgg a wax mooy nga yëg ko ak nga bañ koo yëg nga toppatoo ko ak nga bañ a toppatoo ko moom day contrôler sa dund bis bu yàlla sàkk am na xam-xam boo xamante ne si ma ngi cay xew mën nga ko caa xam ak yu demee noonu kon loolu misaal naa ko ci sëñ Tuubaa bañ koy jël di yóbbu tubaab yi faale wuñ ba xam ndax ramadan dana ko fa fekk ndax ñoom gëmuñ yàlla waaye moom alquran waral na ko wala l'islam waral na ramadan ci moom ngir mu war koo woor te gis nga ne ba muy dem su fekkonte ne doonut ku ngeen moo xam-xam boobu ay coono yu baree bare mooy am te gis ngeen loolu ci fiq lu compliqué la koo xam ne dañ koo jàpp exilé ko wala koo xam ne ab prisonnier nga koy tudde wala lay demee noonu mu nekk barab te xamul ana ramadan kañ laa yu demee noonu loolu ay masalay fiq la yoo xamante ne si yu jafe-jafe la ba léegi-léegi dañ koy woorloo weer yëpp bu fekkente ne xamul ana fan la ramadan nekk weer yam ko foog yëpp ñu ne ko woor ko te xam nga loolu lu métti la kon ahamiyatu ilmi bii rek laa bëgg a leeral foofu noonu leeral nga léegi ne it alqawaidul xamsa lil islam al arkaanul xamsa lil islam ñoom ñëpp xam-xam bi ba tey moo leen di contrôler ba tey ba ci laa ilaha illa allah jooju ñuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sax day lu ñuy pas te du lu ñuy pratiquer nii rek waaye sax xilmul falak laal na ko ndax tey xaj na loolu day guddal waaye alkawaakib bi ak ni ko sunu borom tënke li ci ëpp tawxid la te loolu ko wax tawxid danañ wax lu ñuy wax almizwala alchamsiya léegi muy li ñuy wax cadran solaire boo xamante ne si boo demee ci penc yi nga xamante ne si mooy penc yi doomi sëñ Tuubaa yi gudd yëpp yi gudd fan yëpp seen barab yi nekk seen kër yi nekkoon da nga gis ne mag ya nekkoon nga de dikk nañ defal leen fa lu ñuy wax almizwalatu alchamsiya nga xam ne ca la ñuy xoolee waxtuy heure ndax ñoom reconnaître nañ heure bii ngay gis fi ne heure bii nga xamante ne si mag ñu njëkk ña sëñ Tuubaa ak i doomam ak ñoom sëñ Mbàkke Buso doo dégg kenn nga naan ko ban heure jot mu naan la 18h25 lan la ñuy wax ñoom 15h25 la ñuy wax ñoom loolu li ko waral danañ ko wax léegi nii ñun lii du suñu heure sax faf teg ci te loolu lépp li koy contrôler mooy ilmul falak ak njariñ yim am ak yu demee noonu moom la ñuy wax tawxiid almahalli yéen ñii sëriñ si yëpp bu ñu tukki billet bi boo ko jëndee rek bu dee réew mu sore la tuuti rek nga gis ñun la da nga àgg fa nga jëm ci temps local ba nangam bu dee ci temps universel nangam loolu Sénégal am na ko waaye tubaab yi ñoo dikk rek daal di ñuy yóbbaale beneen heure boo xamante ni si du suñu heure
bañ ko bàyyee ak conséquences yi am ci ilmul falak ak ci waxtu julli yi ak yooyu yëpp it xaj na waxtaan wi bu accès danañ ci àgg. ci ilmul falak boobu ci la suñ mag ña daan sukkandiku di xam lu ñuy wax zillul aqdam wala zillu zawal maanaam tey jii nekkuñ ci daara ak jàngale waaye saison bépp ngay gis ba montre yi amagut jumtukaay yu bëree bëri amagut ay mënoo nekk gede di dégg waa guy mbind di noddu rajo yi di ko sànni foofu amagut wala jumaay Tuubaa di ko sànni foofu amagut nit ñi mënuñu woon a xam waxtu julli yi booba mag ñi nga xamante ne si ñoo nekkoon gede fexe woon nañ ba def ay lu mel ne ay bayit saison bu nekk bis bu yàlla sàkk weer yu nekk ay bayit ngay mokkal soo ko mokkalee yow tisbaar dootoo am problème am ndax dañ naan la bis bu yàlla sàkk ci at mu nekk ci bis bu nekk ci at mi sa ndëggu nanga mi ndëggu ngay am rek foofu la tisbaar jote nga xamante ni si booba ku jàng ak ku jàngut ak ñëpp dañ koy mokkal rek mu daal di jeex léegi la jumtukaay yomb léeg-léeg sa téléphone di sonné léeg-léeg sa téléphone nodd ju demee noonu mu yomb waaye ñoom liggéey yooyu ba tey daan nañ ci jaar kon loolu bokk na ci ilmul falak ak li koy jàngale ba tey waaye li ëpp solo nag nga xamante ni si boo ko dee waxtaanee léeg-léeg sax ñi jàng tubaab bu ñu koy dégg muy intellectuel yi dañuy teg ne lii waa Tuubaa nuñ ko xamee woon da leen di jaaxal ndax xóot gum xóot ak yu demee noonu ci gàttal loolu mooy civilisation yi fi jaaroon yëpp mooy réew yi nga xam ne ñoo njëkk a développé ci xam-xam lu mel ne Grèce ñu naan ko al Yunaan ñoo gën a yàgg ci xam-xam lool ñi booba européens yi jotaguñ ci loolu ñun européens yi gën a xam ñoom ñoo njëkk ëpp doole njëkk ëpp xam-xam ana ñoom nuñ def ñoom dañoo amoon seen benn monument ñoom waa grec yi dañoo amoon seen benn monument boo xamante ne si li may bëgg a wax nii at tawxiidul mahalli ci lay bëgg a dugg wala loo xamante ne si az-zawal lay bëgg a wax réew mu nekk ci civilisation yàgg yi dañ daan am seen benn monument bu yàgg a yàgg boo xamante ne si mooy doon ni nga ko mën a tudde daal mooy shi'arul watan Grèce dañ koo amoon soo dikkee Égypte ñi am ko mooy firawna yi am ko ñi di ko wax al ahramat muy pyramide yi soo dikkee noonu ngay dikkee France ñi am ko nga daal di dikk Allemagne ñi am ko nga dikk Angleterre ñi am ko waa Angleterre mooy bi ñuy wax Big Bang nga xamante ne si moom la ñuy wax tey jii burju al malika Elisabeth athaniya mooy burju bi nga xamante ne si moom la ñu tuddee Elisabeth II mooy seen buur boobu nga xamante ne si moo génn àddina si addiyee bu yàggut ñu bari xam nañ ko kon réew yooyu yëpp ñi ci nekk am nañ lu mel ne maanaam ab monument boobu ana lu muy jariñ day tax jant bi bu fenkee ca côté penku ba di dox ci niñ koy gisee suñuy bët di dikk ndànk-ndànk su demee ba tiim monument boobu ci réew mu nekk monument ba mu teg bu ko tiimee ana loolu lan lay jariñ mooy day wane ne su boobaa ñoom si ñu ngi ci seen digg bëccëg maanaam jant bi ba mu tàmbalee lim doxagul ak fi mu toll ak la ko teesa ñoo tolloo maanaam daal bu fekkonte ne xëy na war a dox fukki waxtu ak ñaar buy agsi ci monument boobu dañuy xam ne kon léegi dox na juróom benn waxtu yi moom loolu lañ daan dox ñoom digg bëccëg léegi ne foofu suñu mbàkk bu soo day wax ne waa Grèce defoon nañ noonu waa Allemagne defoon nañ noonu waa France defoon nañ noonu waa Angleterre defoon nañ noonu léegi loolu li muy jëriñ mooy réew mu nekk mën a xam waxtoom ndax ci buñ fàttee loolu nag lan bul fàtte ne ilmul falak ñoom buñ koy wax ana fan la bis tàmbalewut ginnaaw timis ci l'islam bu jant bi sooyee moom la bis tàmbali bu dee tubaab yi minuit la tàmbali ci ilmul falak ñoom fan la bis tàmbalee mooy zawal ci digg bëccëg gi foofu la waxtu tàmbalee loolu xorom la loo xamante ne si it mat naa bàyyi xel lool léegi nag jant nañ jàpp ne tey jii moom njàng la moo xamante ne si lu aaji di tatbiq la maanaam bu ñu la koy jàngal ngir mu gën a leer ci yow day doon doo xamante ni si day bari ay misaal ak yu demee noonu moo tax dañoo am na jumtukaay yu ñu daan yor waaye damaa xam ne incha allah su ma dikkee fii macha allah ay borom xam-xam danañ fi bari danaa leen misaal noo xamante ni si danañ ko mën di tatbiqal seen bopp di ko xam jant nañ njëkk a xam ana nan lay doxee nañ koy gisee ci suñuy bët léegi dañuy jàpp ne mille bii ngay séen nga xam ne moo yenu fenêtre yi léegi mille bii nga xamante ne si moo yenu fenêtre yii nii nañ jàpp ne aw rëdd la woo xamante ne si ñu ngi koy wooyee madaarul jadd yi nañ jàpp loolu mille bi nga xamante ni si mooy miilu jàkka ji waxuma mille bi ci biti de mooy mille bi nga xamante ni si mooy jàkka ji ci boppam rek mille bi nga xam ne mooy yoonu fenêtre yi nañ ko jàppee aw rëdd woo xamante ni si dañ ko tuddee madaaru sarataan léegi nañ jàpp loolu nañ jàpp ne adduna bi gën naa yaatu jàkka ji tuuti waaye daal nañ jàpp ne rëdd wii nga xam mille bii nga xamante ne si moo yanu fenêtre yi jàpp leen aw rëdd la wu ñu wooye madaarul jadd yi léegi jàppal ne mille bii nga xamante ne si moo jaar nii mille bi yanu fenêtre yi moom it waxuma werandaay wi mille bi ci boppam bi ngay njëkk a jot avant werandaay wi nañ jàpp ne moom la ñuy wax madaaru sarataan nañ jàpp ne loolu ñaari rëdd lañ yoo xamante ne si léegi addina bi nag ëpp na ko tuuti waaye réew yëpp moom ñu ngi ci biiram léegi nañ jàpp loolu su boobaa bokk na ci lañ war a njëkk a xam mooy nañ jàpp ne jant bi ca mirwax yi bële mooy mirwax bële ventoleur bële ngay séen nga xam ne jege na miir bële nañ jàpp ne am na saison yoo xamante ne si foofee lay fenkee maanaam nga xam ne boo nekkee Sénégal nañ jàpp ne bu boobaa Sénégal sëñ bële sa lubula li foofooy Sénégal ci gàttal nañ jàpp ne bu boobaa bu jubloo penku moom am na bis yoo xamante ne si jant bi bu dee fenk
da koy féete wetu ndeyjoor lool jóge gi ndeyjoor jóge gi penku jëm sowu moom loolu addina bépp la kenn amu ci sikki sàkk waaye ku nekk fa nga dëkk léeg-léeg boo koy seen buy fenk wetu ndeyjoor la lay féete am na ñoo xam ne dana leen féete wetu càmmooñ waaye du ñëpp nag loolu danaa ko leeral léegi kon nañ jàpp ne loolu ma wax ñaari rëdd dañuy wax ñu ngi ci biir addina bi waaye nag ëmb nañ lépp am na quelques réew yu ko génn léegi nee naa jant bi mi ngi mel ne kuy génne ca ventilo ba léegi nag jóge penku yow yaa ngi Sénégal di sëñ bële da ngay gis ne kon fu mu la féete bi mi fenk ndeyjoor léegi nag nañ jàpp ne bis boobu foofu lay jóge ma nga jëm ca léegi moom du jéggi miir bële mukk génn jàkka ji moom jant bi léegi lii dara la ci àddina léegi nag bis bu yàlla sàkk kon ma nga jóge fële di dem wuti fenêtre bële loolu benn bis la koy def ñun nag duñ ko xam ci suñuy bët liñ xam mooy gaawaay bi nga xam ne day jóge penku rek dem sowu loolu moom lu leer la addina bépp xamandoo ko li nga xam ne nag ku yënguwul ci domaine bi doo ko xam ndax doo ko seetlu mooy bi mu fenkee ci ventilo bële jege rëdd wale lool ñu naan ko ma daarul jadd yi mu jëm sowu sëñ bële toog nekk Sénégal gis ne bi mu fenk mi ngi ko féete ndeyjoor loolu nag bis bu yàlla sàkk gën na koo jege si du suba du fenkewaat fa mu fenke woon ci wante ba de gën naa jege su tuuti di jëm sowu waaw léegi mel ne ni may waxee ci jàkk ji nii ngir mbooloo mépp mën koo gën a leeral nañ jàpp ne léegi fii sëñ baara photo sëñ baara bi nekk nañ jàpp ne aw rëdd la bu fekkoon dañ koo taaj nii fii photo sëñ bu mag bi nekk nañ jàpp ne aw rëdd la ba pare mbir mi daal di taajoo nañ jàpp ne su boobaa léegi jant bi day dana ñëw ci site bi dana ñëw ci site bi dana ñëw maa ngi jéglu bu baax kon xam-xam la boo xam ne xaw naa aajo tatbiq muy pratique tuuti ngir moo bañ a jafe léegi lii nii bu tëddoon man fii ma taxawee nii maa ngi ci Sénégal ci misaal fii mooy doon penku xam nga bu ñu ko tëraloon nii léegi nag nañ jàpp ne lii aw rëdd la ñuy wax madaaru sarataan lii aw rëdd la boo xamante ne si ñu koy wax madaarul jant yi li ma bëgg a leeral mooy jant bi am na bis boo xamante ne si nii lay jóge léegi nag di wàcc maanaam fii mooy penku fii mooy sowu nii lay def li moom leer na gaawaay bi nii mooy ngoon ak suba gi li leerut nga xam ne ku yëngul ci ilmul falak doo ko mën a xam mooy bis ba ca topp nag fi ne fenke waatut fii lay fenke yaa ngi seen di ñëw léegi nag day gën a jege yaa ngi gis bis bu yàlla sàkk jant bi nii lay def lii mooy penku lii mooy sowu kenn sikki sàkk wut ne moom nii lay def waaye yaa ngi seen mi ngi gën a wàcc di gën a wàcc ba am na bis boo xam ne moom lay tiim Sénégal ba yàgg mu dal di koy jéggi loolu loo ciy dégg mooy kon diggante miir bi ak miir bi bépp réew boo xam ne yow yaa ngi ci diggante bi da ngay gis ne kon jant bi dana la tiim ñaari yoon da nga gis ne it ci biir saison yi moom jant bi bu dee fenk am na bis boo xamante ne si ndeyjoor la lay féete buy fenk am na saison boo xamante ne si bu lay féete càmmoñ la lay féete buy fenk ba tey léegi nag am na réew yoo xam ne génn nañ madaarul jadd yi ak madaarul sarataan bu fekkonte ne miir bee ma wax léegi mooy madaarul jadd yi réew mi ñuy wax Afrique du Sud tey génn na ko ma nga fële sëñ ba taxaw ca werandaay wa maanaam loolu loo ciy dégg kon ñoom ba àddina di tukki jant buy fenk toujours càmmoñ dong la leen mën a féete ndax miir bii nga xamante ne si moo def nii jant mënu koo jéggi jëm nii léegi miir bee ana fan la jaar am na réew yi ñuy wax ay réewi naar Maroc ak yu demee noonu boo demee Europe tey ñoom jéggi nañ ko loolu loo ciy dégg mooy Europe boo fa nekkee jant di fenk ak a sox ba àddina di tukki mën laa féete mukk sa loxo càmmooñ toujours sa loxo ndeyjoor la lay féete ndax lan rëdd wi moom la jant bi génn léegi nag kon Sénégal da nga ci dégg ne jant bi dana ko tiim ñaari yoon dégg nga da nga gis sëñ Mbàkke bu se ne tusaamitu tuuba samsu fii illi yulwihin wa fi ziyi afrilin fa jarribuhu tajriba loolu mooy ñaari yoon yi mu koy tiim da nga gis yeneen réew yi ci des te du Sénégal yépp it te nekk ci digg-diggal bii jant bi dana leen tiim su boobaa nag bu dee Sénégal bis bi mu koy tiim maanaam am na solo loolu lu muy jariñ bu ñu demoon ba zawal tey jumaay Tuubaa ji sax bu zawal dee jot du am takk ndeer te xool ni mu kawee te daa war a am takk ndeer waaye su boobaa am na lu ko waral jant bi dane dagg ci kawam du am fenn takk ndeer moom nee la war a mën a jëm bu fekkonte ne jant bi daa nekkee nee kii bu ñu ko tegee takk ndeer ma nga nee suy dégg nga muy dem di continuer neem bu fekkonte ne jant bi da ngaa nekk Sénégal mu fenke nii takk ndeeram kii nii lay féete waaye am na bis boo xamante ni si takk ndeer bi du def nii ana lu ko waral dafa tiim Touba jant nag suñ ko wax fi ne ñun ñëpp dañ naan jant bi tiim nañu fekk tiimuñu ci lu dul fëlëg dañuy jàpp ne ñëpp la jant bi tiim waaye jant bi fekk tiimu la bu ñu naan tiimu la mooy lan mooy fii may waxee yow boo jublu woon penku mi ngi sa loxo ndeyjoor mi ngi côté Afrique du Sud boobu may wax di ñëw donte du ko jéggi jëm na le abadan kon loolu bokk na ci li nga xamante ni si suñ bàkk bu sa nag ne léegi dañuy teg ay civilisation yi fi jaar yëpp dañ daan teg ay monument moomu bu demee ba jant bi tiim ko nag tiim googu muy wax nag du bis set ci misaal buñ tegoon kii nga gis rek léegi jant bi jóge na penku bu demee ba làngoog moom rek ci saison yi nga xamante ni si mënta dikk ba tiim ko loolu lañ naan tiim na ko bi mu lay féete ndeyjoor bu fekkonte ne da lay féete wetu càmmooñ it te fekk yow da ngaa jublu penku su dikkee ba nii ba toll nii rek su boobaa léegi fenk nañ ko su boobaa léegi dañuy jàpp ne tiim na ko bokkut ak bis ba nga xam ne day dikk ba tiim la nii
su boobaa nag ci li ñuy liggéey fi ne li may wax xaw na maa yàgg foofu tuuti waaye jeexital lañ ci doomu aadama laa lay wax jeexital gi ak ni mu ëpp diine ba dem ci mbirum économie ak yu demee noonu tey jii wax naa leen léegi ne Sénégal fi ne koo laaj ne ko ban heure jot rek mun la 18h35 18h35 jotut ana loolu la xam ne 18h35 jotut tey soo tukki woon dem ci réew yoo xam ne dañoo sori bi bëgg dee comme lu mel ne Côte d'Ivoire soo laajee ku dëkk Côte d'Ivoire ne ko ban heure jot mun la 18h35 nga xool gisatoo jant nga ñëw Sénégal ne leen ana ban heure ngeen jot mun la 18h35 ngay xool jant bi di ko seen bu baax a baax a baax loolu normal na loolu xel nangu ko li ko waral mooy dafa am benn rëdd boo xamante ne si moom la ñuy wax xattu Greenwich mi ngi bàyyi ko ci côté London daal di jaar boori Mali ak yu demee noonu te sunu penku ca penku Mali bu baax a baax te Mali di réew mu mag moo xamante ne si bu fekkoon suñu diggante ak moom réew Mali ni mu toll bu fekkoon Sénégal la toll xattu Greenwich ay réew mooy dox suñu diggante ak moom Mali ëmb na ko waaye li tax mu ëmb ko mooy day réew mu mag a mag a mag moo tax sax jaarul ci côté Sénégal bi ma nga jaar ci côté Niger ba xattu Greenwich si boobu nag bu fekkonte ni lii mooy addina bi ni nga gisee nii mooy photo sëñ bi ci boppam lii ak photo sëñ baara bi bu fekkoon lii lépp lañ boolee ne mooy addina bi xattu Greenwich si mooy lan mooy benn rëdd la boo xamante ne si moom dafa jaar nii mën nga ko jàppe ci digg addina bi xam nga xattu l'islam moom nii lay def léegi xattu Greenwich si léegi nañ ko jàppe nii ba noppi jàpp ne ci digg addina bi léegi nag moom la ñuy wax moom première heure bi première heure mooy lan mooy foo xamante ne si bu jant bi dikkee jóge penku ba agsi ba tiim ko ñu ne midi jot na ci temps universel temps bi ñëpp bokk midi jot na fa su boobaa léegi nag ana lu ñuy xamal ne ñun sunu Sénégal bu boobaa midi jotu fi mooy la ngay xool ana fan la Sénégal nekk moom fi mu jaar boo ko doon xool nee laa la Mali moo rëy waaye kon sax ay réew yu bari dana dox suñu diggante ak moom bu fekkonte ne réew yi dox suñu diggante ak moom day toll ne Sénégal fi ne bu agsee fii ñu ne midi jot na ci temps universel bi bismillah ana Sénégal boo koy xool daanaka dana toll fii ngir sori te ñun jàpp nañ ne midi jot na fekk 11h moo fi jot suñu diggante ak moom day waxtu wu ma sëkk loolu nag Afrique de l'Ouest dong ñoo mel noonu ñoom dong ñoo sukkandiku ci heure boo xamante ne si du seen heure waaye réew yëpp dañoo sukkandiku ci heure yi normal loolu nag ak gàllankoor yi muy andil xaj na su boobaa danañ ci agsi léegi insha allahu taala léegi bi mu defee noonu bu ko tiimee ñun ñu ne midi jot na fekk 11h moo jot fii ci Sénégal léegi ana nooy xamee yow mi nga xamante ne si xaj na doo mutaxassis ci ilmu bi ana nooy xamee ne loolu bu ma la bëggoon a wax boo ko maanaam boo ma laajoon ne ma ana lan nga ma mën a convaincre ne ma ñooñu buy tiim jant bi buy tiim xattu Greenwich si boobu midi jotagut fii 11h jot Sénégal dama naan la da ngay jël ab appareil maanaam li ñu naan portable yi bu la neexee nga jël ko su boobaa léegi nga jàpp ne jant bi bu doy dox jóge penku jëm sowu 27 kilomètres yu nekk dox na 1 minute ngir loolu ma gën la koo leeral léegi 27 kilomètres yu nekk dox na 1 minute 27 kilomètres boo ci doolee tey jii yeneen 27 mu jox la 54 nga xamante ni si maanaam 27 kilomètres yi loolu nag léegi nag loolu boo ko defee ba 60 boo defee 27 ba kilo maanaam boo defee 27 ba 60 loolu mooy 60 daqiqa maanaam juróom benn fukki minute mooy heure su boobaa da lay jox 1620 kilomètres xam nga yow da ngay laaj man damaa wax dara nga bëgg ci am lu la gën a wóor léegi da ngay dem ba ci xattu Greenwich wala bu la neexee portable yi yëpp mën nañu ko ci xam nga xool xattu Greenwich ba Sénégal ñaata kilomètres la da nga gis ne 1000 lii ma la wax moom lay doon su boobaa loolu nag xayrul mutaxassis mën nga koo leerale noonu waaye nag taxut muy doxe noonu léeg-léeg mën ngaa gis diggante boo xam ne ëggul foofu ba pare heure yi di rawante ana nan lay rawantee su boobaa heure yi mooy xattu Greenwich si waxoon naa ne léegi mi ngi nii ci digg addina bi léegi nag loolu xatt yooyu moom lañ def ba moom lañ xaajalee addina bi def ko ba muy ñaar fukk ak ñeent muy 24 heures de temps fi ne xatt ba ko jiitu jublu penku ma nga jaar ca boori Tchad ak yu demee noonu moom la ñuy wax dañ koy tuddee xatt maanaam xam sa daraja boo xamante ne si xarban sharqan la day am beneen boo xamante ne si war naa toll noonu mat 600 nangam kilomètres 1600 nangam kilomètres féete ko sowu ba tey su boobaa yi dañ koy tuddee daraja boo xamante ne si 15 la ba pare ñu naan ko xarban suñ doxaatee diggante bu toll noonu mu doonaat heure demaat diggante boobu mu doonaat heure wala su ma la ko gënoon a misaal ngir mu bëgg laa gën a leer da nga naan sijaada yii ñuy gis rëdd yi nga xam ne fi la sijaada bi yem nañ ko jàppee rëdd maanaam sijaada bi fi mu yem nii nañ ko jàppee rëdd bii sëñ Basiru toog ñu jàppee ko rëdd sëñ Moustapha mii mu sëñ Xaadim fi mu toog ñu jàppee ko rëdd léegi nañ jàpp ne loolu bu ñu ko defoon ba muy 24 muy 24 heures ñu ne jant baa ngi ñëw rëdd wum tiim une heure de temps la rëdd wum tiim une heure de temps la léegi nag ndax yenoon na maanaa tey mu tiim bii léegi ñi war a wax ne midi jot na foofu ci digg bëccëg bi waa ñi fii sëñ Basiru toog ñoom ñu ne midi jot na su boobaa kon dañu gis ne ñoo ñu jiitoo nañ seen bopp maanaam yàkkamti nañ une heure de temps loolu mooy ay xutut kon damaa waxoon benn bi kese xattu gi si li tax ma tuddoon benn misaal ko fii mooy bi nga xam ne mooy première heure bi waaye nag midi bu jotee ba une heure de jot jant bi daa àgg ca beneen loolu boo ko xoolee moom laa naan la mën naa doon 1600 nangam kilomètres léeg-léegi mën na koo yées ki du mutaxassis nag boo ko bëggee misaal mu bëgg leer ci moom noonu rek nga koy waxee waaye lan moo tax léeg-léeg rëdd yooyu diggante bi du tolloo
ndax bu dee ñun ñi nga xam ne dañoo jege ay Gabon ak yooyu demee noonu ay xatul istiwa ak yu demee noonu rëdd bi day sore waaye bu demee ba fi al xutbu shimali yi wala al xutbul janubi yi fa nga xam ne fa la war a jàppaloo day gën a xat su boobaa fi ne du mat 1000 nangam kilomètres yooyu noonu kon nag loolu moom la mag ñu njëkk ña doon lijjanti léegi nag loolu ana lan la ñu wàññi ñun kon foofu yàggal naa fi loolu waaye xaj na damaa teg ne rek su ma ko defee wut noonu du leer ana lan la ñu wàññi waxuma ci ay mbiri jullee waxtu julli nañ ko njëkkee ci àddina ji xoolal tey jii léegi su fekkonte ne ñun dañoo jël temps bi nga xam ne mooy temps localu Sénégal nga xam ne li ñu ko xamee mooy mise wala chamsiya mooy cadran solaire yi nga xam ne moom la suñu bàkk bu su samp gede mooy bu jant bi demee ba tiim ko comme na ko waa Grèce defoon waa Grèce nañ ko defee woon waa France defee ko noonu waa Angleterre defee ko noonu moom it noonu la ko defee fii ci Touba te dëkk bi kii maanuk dëkk bi muy Touba foofu sax nga koy gën a mën a xamee mooy fi mu jaar boo jógee xatt bi nga xamante ne si bu fa teewee moom lañ naan première heure ne midi jot na li ci yéeme mooy xatt bi nga xamante ne si maanaam fa la beneen heure bi di war a jege ci dafa jege Touba am na nu mu doon demee ñi dëkk ca penku ba moom ëpp tuuti Touba moo tax am ñu jàpp ne daa nekk ci digg Sénégal digguwut lool sax waaye xaj na loolu ci bàttin la wala yu demee noonu léegi nag li ci yéeme mooy tey jii ñoo ngi ci Ramadan ndaw ku ndaa yu bari fi ne bu ñu sañoon dañuy teel a dog lool fi ne tey lan moo tax ñuy dog ay 19 heures ak yu demee noonu mooy sukkandiku ci temps boo xamante ni si du suñu temps tey bu fekkonte ne fi ne dañoo sukkandiku ci temps bi nga xam ne moom lañ moom ñun ñoo ngi naan 18h41 te fekk waxtu wi ko jiitu 17h41 moo jot kon ban heure la ñu war a dog da ngay gis ne fi ne 18h mënees na ko dog su boobaa loolu benn la ñaareel biit mooy da ngay gis ne tey jii liggéey maanaam Sénégal am na waxtu yoo xamante ne si ki war a jàngi ki war a xëy ki war a dem defi métier am léeg-léeg waxtu bi dana teel 8 heures day teel jot teel wu métti woo xamante ne si balaa ngaa mën a àgg fa nga jëm bu dee dëkk yëm embouteillage rek nga gis ne léegi heure ba nga xam ne moom la gouvernement bi wax ne nañ agsi ci bureau yi muy 8 heures wala 9 heures jot na bu yàgg te kenn du ci mën dara ñiy jàng ci ilmul iqtisaad dañuy wax ne loolu ay perte yu bari la ñuy andil maanaam nit ñi ñu woo leen waxtu yi li ñu ni fay salaire léegi ñoom taxut ñi mën a toog waxtu yooyu yëpp liggéey ko ci bureau yi te du seen ngànt loo xam ne ñoom ñooy tappale waaye waxtu yi moo xat maanaam waxtu yi moo teel a jot ba mu ëpp loolu bokk na ci conséquences yi nga xamante ne si ñàkk jël waxtu yi nga xamante ne si moom nga moom waral na ko kon Sénégal am na temps local ni ko réew yëpp amee fii may waxee yow kon 17 heures moo jot 18 heures ña ca penku ba ñoom ñoo ko moom ñun nag dañoo tanazul mooy dañoo renoncé bàyyi suñu bos daal di fan sukkandiku ci ñoom jafe-jafe yooyu bokk na ci li nga xamante ne si indil ñu ko fii may waxee yow da nga gis ne Ramadan léegi-léegi day nekk ci saison yoo xamante ne si nit ñi xam nga boo wootee doo mën a teel a nelaw daanaka da ngay yéex a nelaw lool tëdd lool léegi-léegi daana dugg ci saison yoo xamante ne si nit ñi dañuy tëdd rek jugaat bëccëg bi mooy yàgg lool di metti ci nit ñi loolu lépp ñàkk jëfandikoo heure bii moo ko waral kon ak yeneen yoo xamante ne si ci mbiri àddina la ci wàllu économie la ak yu demee noonu yooyu kii na su dee ci côté diine bi ba tey bokk na ci lim gën a yàq ci côté diine mooy boo demee Dakar tey wala nga dem ci ville yi ci Sénégal yépp bu du Touba daanaka wala murid yi nga xam ne ñoo fa nekk di sukkandiku ci heure bi nga xamante ne si moom la waa Touba di jëfandikoo rek da ngay séen ñoom dañoo fixé waxtu julli ba 2h15 17h0 loolu wërta mënta nekk guddi gi léeg-léeg gi ni muy yàggee bëccëg gi noonu lay yàggee léeg-léeg gi wala mu gàtte noonu bis boo ko dee fixé léeg-léeg gi dana am waxtu woo xamante ne si bi nga koy julli boo muy tuut daanaka yaa ngi ca catul muxtaar ma bu fatut génn sax ndax fixé waxtu mënta nekk ndax li ñuy jàngale ci téere yi mooy zawal mooy digg bëccëg saa soo xamante ne si jot na rek ba jant bi tiim ko foofu la tisbaar jotee léeg-léegi da ngay gis digg bëccëg buy jot ci heure bii ñu xam daanaka 11h lay doon te nit ñi ngi julli 2h bu boobaa ngir teel ndax léeg-léegi waxtu yu bëccëg gi mooy gàtt lool kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si indil nañu ko ci problème mu diine ak yu demee noonu loolu moom xaw naa fee yàgg tuuti léegi nag ni ma doon waxee naan jant bi mi ngi jógee penku noonu lay tiimee Sénégal noonu lay demee it ak waxaguma woon fee noonu lay demee ba àgg ca ma daaru saratan bële daal di dëpp dikk nii Sénégal jant bi dana ko féete ndeyjoor lu mat juróom-ñetti weer yi ci des ay ñeenti weer ak yu demee noonu rek mu féete ko wet gee lu ko waral mooy dañoo gën a jege madaaru saratan ci madaarul jadd yi kon loolu it xaw naa fee yàgg tuuti waaye dama ne woon xaj na ku ko leeralewut noonu jàpp naa ne du leer kon loolu am solo la loo xamante ne si da nga ci dégg mag ñu njëkk ña maanaam ñoom civilisation Sénégal liñ ci joué rôle bi ñu ci joué ni mu yéemee loolu benn la sëñ Touba ci boppam doon koo xamante ne si bi mu dikkee yeesal gi mu yeesal diine ji ci anam yépp dafa yéeme moo tax suñu borom jox ko ay jàmbaar yoo xamante ne si kenn ku nekk am na wet gum la féetewoo da nga caa ràññe ko ba nga xamante ne si kiimaan la moo tax téere yii am na téere yoo am boo koy lii te sëñ Mbàkke Buso bind ko da ngay gis mu ne bii ba bu yàggul ay téeméeri at ak yooyu rek jàkk yi ci Sénégal léegi ana nañu meloon mu ne yi ci ëpp dañoo ndeyjooru ba mu ëpp maanaam bu fekkonte ne fii mooy penku ni nga ko gisee nii baatub amaan bii nee nañu ma su boobaa nii safinatu bi ci lañ jëm wala nga gis ñoo xamante ne si nee na penku bi loolu mooy ndeyjooru gi ba ëpp bu fekkonte ne baat bii la nee na nga gis ne fii la jëm ci baatub li ihyaa yi googu noonu fa nee na ñoom bu ñu julli noonu la ñu jublu loolu nag buñ ko waxee sax mën nga ne l'islam ni mu yàgg ci réew mi ba am fi junniy at
ñoom jamono yi sëñ Tuubaa i téeméeri at ak nangam dong penk bi di doog a réglé wu loolu mënta nekk waaye bala nga koo xam rek da ngay dem ci jàkka yi nga xamante ne si yàgg na tuuti nga gis ne ay borom xam-xam boo xamay jaayal de ñoo ko taxawaloon saa soo ko nattee rek da ngay séen même li sëñ Mbàkke Buso wax day dikk foofu mag ñu njëkk ñi it dañ fee joué rôle boo xamante ne si ci tajdiid muy ci yeesaluk sëñ Tuubaa liggéey boo xamante ne si bu yéeme la te am barke loolu ñoom ci lañ fexe ba booba Tuubaa gii nga gis wax naa ne sëñ Mbàkke Buso ci jamono jooju bind na daal ne dafa nekk ci xatt bu ñuy wax 14 daal ne Makkatal Mukarrama mi ngi nekk ci xatt bu ñuy wax 21 yow loolu loo ciy dégg léegi ba tey faaw ñu defaat benn tatbiix bu gàtt léegi dañ jàpp ne Touba ngi nii léegi ñu ne 14 moo ci jaar kon mooy def nii yaa ngi seen ba ak si nii mi ngi jaar ci digg Touba léegi su boobaa day am beneen rëdd bu mu dendal ñu di ko wax 15 gis nga day def nii 15 baneen daal def noonu muy 16 17 18 19 20 21 Makka doog a dikk xatt boobu jaar ci kawam loolu ci la sëñ Mbàkke Buso njëkk a sukkandiku daal ne ndeke ñun waa Touba suñuy julli càmmooñ lañ war a jublu su ma la ko bëggoon a misaal comme kii talliwut ndax dafa jëm kaw maanaam doon loo xam musattax lu palaag la su ma la ko doon misaal tey dama naan sëñ boobu sollu bu la li fi mu nekk tey mooy 14 Touba foofu moo jaar ci kawam léegi sëñ bii mu dendal day am 15 16 17 18 19 20 21 rëdd yu xaw a jegee tuuti lay doon loolu la cay dégg kon da nga xam ne 21 poto bii lay xaw a tollool ci poto bii la jaar 14 mi ngi jaar ci man mii léegi fii sëñ boobu nekk Touba léegi loolu ciy dégg mooy sëñ ba liggéey buy julli ana nu mu war a jublu dafa war a càmmooñu tuuti léeg-léegi nag doo ko yëg fi ne seen jàkka ji ni mu taxawee boo demee da ngeen ko natt ci jàkkay jumaay Tuubaa ji léeg-léegi yow doo ko yëg ana mihrab bi mooy fan fii la mu ngoog xam nga yéen càmmooñu gi mën ngeen ko bañ a yëg ana lu ko waral mooy dëkk bi lañ lëtisee noo xamante ne si macha allah moom it bari na mbedd yu jublu penku loolu léeg-léegi dana tax doo ko yëg waaye soo jógee jumaay Tuubaa ba dikk gaar bu ndaw yooyu rek fi ñu naan ko sëñ Modou Ba mu nekk da ngay seen jumaay Tuubaa ndekk nii la def tuuti foofu lay gën a leere kon loolu bokk na ci mag ñi njëkk ñi li nga xamante ne si li nga wax ne ilmul falak xam nga nañu fàttali thème bi mooy jeexit gi am ci dundug nit kon maa ngi doon wax léegi ci koor yaag ci zawal ak yu demee noonu même penku bi gis nga ko loolu bis bu yàlla sàkk la concerné léegi nag tey ñoom borom xam-xam yi wax gi ñu waxoon ñoom Sëñ Mbàkke Buso wax gi ñu waxoon ne boo nekkee Touba mi ngi ci te booba loolu boo ko bëggoon a xam tey ci jamono ana nooy def da ngay dugg ci Google bind madinatu Touba da lay bindal lu ñuy wax al ihdathiyat mooy coordonnées géographiques yi léegi xam ko yomb na booba ñoom ana nañu ko daan xamee loolu li leen suñu borom ilham noonu laa ko mën a waxee ci la bokk ndax loo ko topp mënoo xam ci zahir ana lañ ko war a mën a xamee ndax bu dee dëkk yu yàgg ya Iran wala muy Alqahira wala muy tey Marrakech wala muy dëkk yoo xam ne dafa am ay 1000 ans ay junniy at kooku xaw naa yenu maanaa tuuti ñi xam ko ndax borom xam-xam yu wér nekk nañ fa di ijtihaad ñii di juum déet ñii di leen corriger ne déet ndeke dañoo mayoon tuuti ba agsi ba jamono gën a ma doon nañ ñu gën koo xam ñii nag bi ñu wax loolu booba Touba ay ngeer a fi nekk Sénégal doonul réew moo xam ne civilisation bu demee noonu am na fi lool dara luñ mën a sukkandiku boobu amul kon loolu ci rëdd yooyu ci lañ ko xamee ba tey maa ngi doon wax kon rëdd yi ma njëkk a wax nii la def nga xamante ne si ci la ñuy xamee heure yi léegi nag maa ngi wax rëdd yoo xam ne day mel ne lu jógee penku jëm sowu nga xam ne ci la ñuy xamee nu mu tudd ay penku ak yu demee noonu kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si mag ñu njëkk ñoo ko fi bokk na ci li nga xamante ne si indi nañ ko fi bokk na ci li nga xamante ne si danañ xam ilmul falak concerné gi nga xamante ne si kon concerné nañu ko tajdiidug Sëñ Tuubaa googu radiyallahu anhu nga xamante ne si kenn ku nekk ak lam la ca sant it dafa tax tey boo seetee Sénégal ci tajdiid problème bi njëkk am ci waxtu julli la amoon loolu bu ñu ko waxee wax fi ilmul falak tey wax naa ko léegi problème bi mooy dafa amoon téere yi ilmul falak yoo xamante ne si naar yi ñoo ko taalifoon ña ngi ko taalife yee ca Égypte yee ña ngi ko taalife ca Libye yee ña ngi ko taalife ca Tunisie yee ña ngi ko taalife ca Maroc wala Algérie wala yu demee noonu ñooñu ñëpp nag ñoo Sénégal dañoo bokkul sax nuñ taxawee faf bokkuñ ay rëdd yu nekk su boobaa téere yi bu ñu ko indee Sénégal di ko fi jànge nag di pratique borom xam-xam balay wax naan la boo bëggee xam penku nan la féete comme ni ko sëñ Mbàkke Buso doon waxee léegi ñi daal di dem roy ñee rek ñun su boobaa penk bi day yàqu waxtu julli yi day yàqu moo tax bi Sëñ Tuubaa dikkee ci tajdiid gi yàlla def mu sant ku mel ne sëñ Mbàkke Buso loolu ana lu mu njëkk a def mooy fexe nag ba def ijtihaad boo xamante ne si gannaaw ba mu jàngee téere naar yooyu ba noppi nag day dikk téere yoo xamante ne si moom daf koy appliquer fi Sénégal nekk nga xam ne borom xam-xam bu mel noonu bu ko jiitu amu fi woon bu fi dund bu def ijtihaad boobu loolu bokk na ci li nga xam ne mag ñu njëkk ñi liggéey nañ ko ci loolu lépp di wane maanaam ni mu amele solo l'islam nga xam ne maa ngi ci mbirum julli ba tey soo demee ci téere yi ci bind xaj na loolu lépp day gën a yàggal da ngay gis muy tudd ne loolu da koy critique bu baax nee na am na dëkk bu ñuy wax Trablus mooy Tripoli bi fii te sowu bokkut ak ba nekk ca Liban bi nekk Libi lay wax nee na am na borom xam-xam bu mag bu fa nekk boo xam ne taalif na nee na bu lay jàngal penku danaan la boo nekkee ci Tripoli gii nii ngay taxawee nii ngay defee te nee na am na borom xam-xam yu ko indi Sénégal di ko jëfandikoo noonu mu ne te Tripoli loolu ku ko xam-xam ko Libi fa mu nekk ca penku ba nga xam ne daanaka bu Égypte dong moo ko féetee ci Afrique sowu ànd ak loolu ab borom xam-xam wax foofu ay pratique nga dikk di ko pratiquer Sénégal loolu ku ne xam ne du mën a dem kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si njariñ yooyu noonu am na fi ba tey
ilmul falak ba tey li tax lu am solo la ci doomu aadama waxuma ci mbiri lasraar yeeg ni ñuy xamee sa biddiw ak nangam yooyu mag ñu njëkk ñoom dañ ko gën a jëmale ci lislaam rek moo tax ma yemale ko ci waaye ba tey bokk na ci njariñ yi nga xamante ne si amal na ko maanaam jeexit ji mu am ci dunduk lislaam mooy xam-xam la boo xam ne daf lay dolli gëm sunu borom subhanahu wa taala tey jii yàgg naa koo nettali maa ngi wax léegi ne fenêtre bee ngay seen ak miir bi ko yanu mooy madaarul jadd yi fenêtre bee ngay seen ak miir bi ko yanu mooy madaarul sarataan xanaa xamoo ne makkatal mukarrama dafa nekk ci diggante bi léegi makkatal mukarrama mi ngi ci diggante ñaari rëdd yi loolu luñ ci dégg mooy li ma waxoon ci Sénégal jant bi dana ko tiim ñaari yoon ndax dana jóge na la di fenk di dem sowu di andu si ndànk-ndànk ba tiim Sénégal jëm madaarul jadd yi def noonu ba tiim Makka foofu rek fi ne sëñ Mbàkke Buso li mu wax wala mag ñu njëkk ña lañ daan wax ku bëggoon a xam ku leen gëmutoon jàpp ne ay sëriñ lañ nga bëgg leen a contre bëgg a xam ba xam li ñuy wax dëgg la am déet bokk na dañ ko mën a vérifier ci jamono ji mooy fi ne bi muy tiim Sénégal dana tiim Sénégal maanaam bis boo xam ne day jógee penku di ko tiim Sénégal nga xam ne nekkatut côté madaarul jadd yi ndax ma nga jëm madaarul sarataan léegi dana jéggi Sénégal fi ne dem ba un mois weer wu mat sëkk nga doog a dégg ñu ne tiim na Makka ana loolu loo ciy dégg mooy li ma doon wax ne sëñ bële fam toog ak man jàpp si man muy Touba poto bi di ko doon Makka loolu bokk na ci li nga ci mën a vérifier seen wax ba xam noonu la am déet léegi bokk na ci xam-xam bi lim lay xamal maanaam dafay xam-xam boo xamante ne si kii maa ni suñu borom subhanahu wa taala ci la aju ba tey ndax su ma waxee ni miir bële mooy madaarul jadi bii di madaarul sarataan xanaa xamoo ne xibla penku ci njëlbeenug lislaam daawuñ jublu Makka al aqsa lañ daan jublu mooy foofu nekk ci Palestine foofu fu mu nekk génn na tëdd bu baax a baax a baax a baax loolu la ciy dégg mooy jant bi du ko tiim abadan ilaa yawmil xiyaamati jant bi du ko tiim ndax balaa àgg fa moom dëppaat comme ni nga xam ne wax naa ne du tiim européens yi du tiim Afrique du Sud ak yu demee noonu te fa lañ daan jublu léegi ñi toog tuuti suñu borom jële fa xibla bi daal di jékki-jékki indi ko Makkatal Mukarrama naafiq yi gis nga coow li ni mu baree yonent bi sayaqulu sufahaau mina naasi maa wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha yu demee noonu ñii reetaan yonent bi naan fee la daan jublu ba yàgg mu ba ko te booba yëpp feeñagut sëñ Mbàkke Buso nee na bu dul dara loolu bu dul dara kiimaan gi nga xamante ne si mu li ñuy wax al i'jaazul ilmi gi ci am mooy kiimtaan gi ci am mooy bu fekkonte ne ñun ñoo ngi jublu xibla boobee ba tey muy al aqsa tey jii danañ bëgg a xam penku yu bëree bëri du leer ndax daa bokk ci li ñu xamee penku jant bi tiim gu muy tiim kaaba gi di ko tiim ñaari yoon ci at mi da koy tiim ñaari yoon ci at mi tiim googu nag dañ ciy mën a xam penku ba tey loolu mooy caméra bi nga gis lampe boobu nga gis fi ne tey jii bu fekkonte ne dañ koo kaweel ba mu def nii tiim gi muy tiim kaaba gi bis waxuma tiim gi nga xamante ne si moom day làngoog moom ñu naan zawal jot na Makka déedéet bis bi mu koy tiim dëgg ba nga xam ne bu agsee kaaba gi doom takk ndeer loolu su boobaa fu waay mën a nekk ci addina bi sab takk ndeer moom it day wane Makka ba tey ak foo mën a nekk boo nekkee Afrique du Sud boo nekkee Europe maanaam ki nekk janub chamal ki nekk gharb ki nekk sharq ñëpp ci bokk yam loolu su fekkonte ne suñu borom yëkkatiwut kaaba ga ca yëkkatiwut xibla ba ca al aqsa daat koy indi ci kaaba gi ak surutu sihhati salaat moo bokk ci nga jublu xibla tey duñ mën a xam anaf ñu bari duñ mën di nekk di vérifier xibla ci takk ndeer te gis nga loolu ni mu yéemee te li ci yéeme bi ñu koy def jullit ñi booba dikkaguñ jóge nañ Màkka gàddaay nañ ña nga almadinatul munawwara waaw kon lu tax suñu borom waxut xibla bi na dem almadinatul munawwara su ko fa yóbbu woon ba tey jant bi du ko tiim donte jege na ko lool ndax moom digganteem ak Saratan xattu Saratan boo seetee 200 kilomètres rek la waaye su boobaa ba tey du tax mu tiim ko mu andi ko Màkka fi nga xam ne fa la jant bi kon beneen xam-xam la boo xamante ne si it ni ko sëñ bi waxee léegi gannaaw yii ñu ci dafa concerné doomu aadama ci wàllu gëm yàlla ci wàllu kiimaan yi ci wàllu xam-xamu suñu borom subhanahu wa taala bi nga xamante ne si kon yëmut fenn waaye suñu borom yëmut foofu ndax bu ñu fàtte ne kaaba gi ñaari yoon doo ko la ko jant bi di tiim ci at mi loolu te yàlla ne bis bu yàlla sàkk di leen julli kooku mënuñoo sukkandiku ci loolu di ko xaar ba mu agsi ñi koy doog a mën a xam xibla bi moo tax sunu borom subhanahu wa taala sàkkaat yeneen biddiw yoo xamante ne si ñu ngi koy tuddee aljabbaar benn biddiw la boo xamante ne si jamono ji ñu toll fi ne mi ngi feeñ ñeenti biddiw la yoo xamante ne si bokk na ci yi nga xamante ne si mënees na cee xam xibla ba tey moom it te fi ne nii mi ngi fi nekkoon septembre ca sedd ba tey bi sedd bi di waaj fi ne nag ci kanam tuuti comme ramadan dugg na day tàmbali nag bu ñu jullee timis ba noppi rek mu tàmbali laa tiim ba yàgg muy tàmbali di féetee sa sowu mu duutut valabalati nga xam ne nag da ngay bàyyiwaat ba déwén waaye dana fa nekk septembre octobre novembre ba décembre gis nga ba janvier 5 mois dana ko fi am su demee ginnaaw suñu borom dane léegi bis bu yàlla sàkk dee leen jublu xibla danañu indiwaatal beneen bitiw boo xamante ne si moom la ñuy wax as-simaakul a'zal wa as-simaakul raamih ñaar la yoo xamante ne si ba tey mën nañ caa xam penku ba tey noonu nga koy jàppee li ma la wax ne la moo xam yaa ngi koy yëg moo xam yëgoo ko waaye ilmul falak moo lay contrôler ci sa diine moo lay contrôler ci sa lépp kon mbir la moo xamante ne si lu am ak jeexital la lool waaye ilmul falak boobu tey buñ ko dee wax dafa yaatoo ba nga xamante ni si doonul loo xam ne ñun ñuy julli wala ñun ñuy woor ñun dong la yitteel déedéet mën naa yitteel addina bépp ci misaal ba bu yàggut ay année 92 yi mën ngaa gis góor goo xamante ne si daa dëkk Touba wala mu dëkk Guédé wala fenn mën na laa wax loo xamante ne si bu ko politiciens yi xamoon dañ koy teel a bàyyi xel ay catastrophe yu rëy yoo xamante ne si mi ngi dikk te mën na koo wattandikuloo moom
te tegu ko ci baatin de tegu ko ci baatin ndax li sëñ bi wax léegi ay mbirum lasaar beeg yu demee noonu dañ koy teg ne jëm ci côté bi nga xam ne moom la gën a amal islam dëgg loolu misaal bi ma leen ci jox képp koo xamante ni si 92 yow yaa ngi koy fàttaliku gon ñun ñi nga xamante ne si génération boobu noonu 92 fi ne wax set mi ngi nekkoon ci màggal Touba al isdilaaf laay bëgg a wax set mi ngi nekkoon ci màggal Touba taw bi da daan taw yu méttee waaye booba Touba màggal gi duñ ko yëg lenn rek a ci métti woon gan yi muy taw ci seen kaw ak kër sëriñ si muy taw te booba xaj na tabax yi yaatoogut nii ak yu demee noonu wet googu rek la méttee woon booba la daan dégg fekk may doog a dal alxuraan booba laa daan dégg ci suñuy kilifa ñi ne buñ demee ba 2025 jàpp 2026 ñu ne wax set ci lay dellusiwaat ci màggal Touba ñu ne te su boobaa lay gën a metti fopp ndax booba séntu nañ gis nañ ne Touba mi ngi tàmbaleem ay dal terrasse lu muy signifié mooy loo xamante ni si maanaam dal bi day téye ndox mi su ko téyee nga def ay guccur mu sànni ci mbedd mi booba kër yëpp day mel ne ay ganos lañ danañ mën a naan lu bari yaa ngi dégg loolu jëmul ci mbirum diine mi ngi jëm ci mbirum àddina loolu bu fekkoon suñ président yi fi nekkoon ak suñ politiciens yi déggoon nañ loolu ñu ne leen fii ak 3300 màggal Touba dana jot Touba lab ci niñ ko mën a waxee ci zahir nga gis kër gu mag gi kër mag moom gi ci boppam fi sëñ Muntaxa di nekk ñu fay defee ay cérémonie officielle ndox ma di nangu mbir mi bis yu tuuti des ci màggal gi loolu bañ dalee dégg suñuy kilifa di ko wax ay 92 la woon ñoom it ba ko seeni kilifa daan wax année 50 yi la woon noonu nga ko yóbbu ci année 20 nangam yi bi sëñ bu mag bi ci boppam bi mu génn àddina nga xam ne ci nawet la loolu lu ma la bëgg a wax lu ñuy wax isdilaaf mooy 3300 yu nekk la xewoon day xewaat ba fii may waxee yow at yi waxoon naa ko màggal Touba mi ngi woon ci wax set ñetti at yi ñu weesu jàppal ne fii ak 2050 nangam rek day dellu siwaat loolu bokk na ci ilmul falak ay njariñam loo xam ne mën ko wax te dikkagut nit ñi teg ko baatin te du baatin te bu boobaa day gën a tax fii nit mën naa taxaw daal ne fii ak 2056 wala yu demee noonu day màggal Touba wax set wi dana dellu siwaat su boobaa suñ góorgóorlu wut ci nit ñi canaliser Touba ak yu demee noonu su boobaa Touba màggal Touba day lab day dekk ci biir ndox loolu su boobaa mën nga koo wax te du doon mbirum baatin ana lu ko demee dafa am lu ñuy wax isdilaaf mooy loo xam ne maanaam mooy ci la sëñ Mbàkke bu sotali fi téere bi ñuy wax yawaaqitu silaat fii taqribi mawaaqiiti salaat mooy ilmul falak lépp loo ci liggéey te mu tut fanweeri at ak ñett wérut takk-takk la yuy doon yoo xamante ni si dana dañ boo gisee 1800 nangam moo waxoon ne jant bi mën naa fenk tey heure bii lay fenk tey heure bii lay soy toy mooy kayiti doog yi ngeen di gis yépp ci la ko liggéey ana lu ko xamal ne jant bi mi ngi fenk tey jii ci Touba nangam socc nangam te ba mu fi jógee léegi ëpp na juróom-ñett fukki at ana lu ko xamal mooy daa am téere boo xam ne mi ngi ko liggéey ci 3300 tey jii loo ci liggéey ba mat mooy loolu mooy cycle jant bi ñu ko doon wax isdilaaf ci ilmul falak mooy su boobaa nag jant bi maanaam dox na bu doon ab néeg la ñu ne wër na ko ba mat sëkk mboolem tajaari yi ci am yépp gis na ko looloo ko waral kon loolu bokk na ci wàllu développement sax njariñ yu mën a am dégg nga bokk na ci al isdilaaf ba tey loolu nag moo waral tey nga gis ci Sénégal ñu bokkut ci tariqatul muridiyya sax di faral di wax ne waxtu julli yi fi nekk moo gën a wér waxtu dog yi ba ci weer yooyu nga xam ne sëñ Abdou Aziz junj na ko léegi weeri koor yeeg jafe-jafe yi ci am loolu yeneen xam-xam la yeneen jafe-jafe la xaj na dara waralu ko lu dul rek xadis bañ jàngoon nga xamante ne si fiq la waaye astronomie la day dikk ne aftiru li ru'yatihi suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilul adad maanaam bu ngeen gisee weer wi woor leen su ngeen gisee weer wi bu ngeen ko gisut dolli leen beneen fan fekk yéen a ngi am ñaar fukk ak juróom-ñeent ngeen mottali weer wa suñu borom dañoo may sens ci weer yi nii suñ ñaar fukk ak juróom-ñeent su fekkente ne gisoo nga mottali fan weer léegi nag xadis boobu moom la réewi l'islam yëpp daal di teg na le daal ne jamono ko léegi dafa dox ginnaaw weer yi bu juddoo mën nañ koo xam doonte bët mën na ko koo gis léegi kon ñun nañu sukkandiku ci loolu di woor ak a wori ay temps ci ginnaaw da ngay gis Sénégal rawatina murid yi ñoom di sukkandiku ci bët gis bët jar rek wala bañ a woor xam nga coow li daana bari ñëpp di leen xas waaw ñi ngi nii addina bépp woor nañ te ñoom ñi ngi nii bañ a woor wala addina bépp woori nañ te ñoom ñi ngi bañ a woor xam nga loolu lañ daan wax bu njëkk fi ne am nañ dëgg loolu lay xam ne am nañ dëgg booba ñi ko daan wax ñëpp Arabie Saoudite lañ daan topp ren jii képp ku xool xam ne li ëpp ci al alamul islam yi fi ne ñoom wóoruñ tey ànd ak Arabie Saoudite Ordon moom lañ naan Jordanie moo ko Arabie Saoudite rawante nañ benn bis te am nañ ay frontière Égypte al bahrul ahmar moo dox digganteem ak Arabie Saoudite géej gu ndaw la maanaam du géej gu yaatu du ab muhit comme al bahrul mutawassit géej ndaw yooyu la te bokkuñ bis bu ñu woor nga dem ca côté janubam réew mi naan Oman moo ko Arabie Saoudite wóorandowuñ Iran wóorandowuñ ay Maroc ak Mauritanie ak Algérie ak Tunisie ak yooyu yëpp nag doog a dikk loolu la ko waral mooy gis nga alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa zaahiqun saafil dëgg rek mooy mujj loolu bokk na ci li nga xamante ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko jafe-jafe yi ngay dégg ci weer wi yëpp loolu la dañoo dem ba yàgg ñi ay tubaab yi indi fi ay machines yoo xam ne mënees na ci yër weer wi di ko gis ñoom ñu ne léegi dañuy woor su boobaa nag jafe-jafe yu bëree bëri la ñuy gis ndax dañuy bàyyi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne
dee leen ko gis ak seen bët gis ak bët googu nag mooy li nga xamante ne si mu wér mooy li nga xamante ne si xaj na moom lañ daan gën di sukkandikoo ci ngir yi nga xamante ne si moo am ci lislaam am ñoom dañoo jàpp ne loolu modèle neetut li ci yéeme nag mooy da nga gis koo xam ne Sénégal la nekk di ci toppandoo réew yooyu te Sénégal yàlla dana defal ñun fi ñu dëkk ard bi suuf si sahli la sahli boo ko déggee mooy suuf soo xam ne daataale ñareet amuñ poussière waa Màkka léeg-léegi mën nga leen a dogal ngànt da nga gis ne Makkatal Mukarrama ci boppam mi ngi ci biir ay doj almadinatul munawwara gis nga jabal Uhud ni mu ko def bu dee Taif yaa ngi gis mi ngi nekk ci kaw montagne soo fay dem da ngay yéeg oto bi ci boppam day def nii di yéeg ba sax Makka mën naa tàng ba nekk ci tàngoor woo xam ne da lay yéem te ñoom dañuy nekk ci sedd ngir kawe xaj na ñooñu buñ nee ñun dañuy jëfandikoo ay jumtukaay ak yu demee noonu mën naa am weer ñu gis ko dafa jafe ci ñoom mën naa am seen jaww situt waaye li raar te jaaxle mooy ku nekk Sénégal wala ku nekk benn réew di leen topp ak yu demee noonu te mënoo leen a topp ci waxtu julli kon loolu lépp nag li tax ma wax ko mooy ilmul falak ba tey bokk na ci li nga xamante ne si moo koy lijjanti ndax yow weer bi da nga ko mën di topp di xam fu nekk fa mu toll kañ lañ ko mën a gis ak bët kese ak kañ la ko mën a appareil yi di mën a gis loolu ilmul falak mën na la ko jàngal ba nga xam ko ba tey kon loolu lépp bokk na ci li nga xamante ne si xaj na ilmul falak bokk na ci li muy lijjanti ba tey waaye bokk na ci ay njariñam comme noonu ma ko waxee léegi maanaam nañ jàpp ne kon wax naa léegi ne bi may dikk rek yéen yëgu leen ne maa ngi ñëw te gis ngeen ma ne li lillika sallil asra min fubayrijin ila tayyihi in kunta fi ma yali Touba loolu tey jii phénomène boobu ci lañ nekk te mi ngi tàmbalee xew 25 février nga ne 26 27 28 février 1er mars 2 3 nga xam ne dana dem semaine loolu ab xew-xew la am na yeneen bay dum àndal waaye comme nekkuñ ci saison jëlul ma koy tudd suñ demee ba ci kanam tuuti da nga gis lu ñuy wax aljabaar ci la ñuy sukkandiku guddi di xam lan mooy wax fan la kaaba gi féete ak yu demee noonu suñ demee tuuti da nga gis asimakul ansal wa zimakul ramih ci la ñuy mën a xamee ba tey fan la kaaba gi nekk loolu buñ ko di wax ci ilmul falak ak jullit bi ana nan la ko ilmul falak yitteele ak waxtu wu mën a nekk côté boobu moom da nga ko ciy xam waaye li nga ciy gën a mën a xam mooy kiimaani suñu borom subhanahu wa taala ndax su ko neexoon mën nañu bismillah dee leen julli ñi ne kon nañu julli nañu jublu penku dee leen jublu penku ñi war di ko gëstu ji di ci sonn lool waaye su boobaa te teewut dañuy war ba tey ànd ak loolu ñoo defal ay mandarga ci kaw suuf yoo xamante ne si léegi moom saison boo mën a gis rek am na nit ki fu mën a toll di mën a xam ana fan la penku féete waxtu julli lan moo koy waral ak yu demee noonu loolu nag li misaal yi ci ëpp man maa koy joxe ci lislaam rek waaye weesu na lislaam tey jii am na ñoo xamante ne si ba bu yàggul ñu ngi dund te tey jii ñoom fi ne rëdd yi xutut yi ma doon wax rek moom lañ xam dëkk yi ci Sénégal yëpp xam nañ ban xatt moo fa jaar suñ doon dem Porokhane tey tëli yeeg faaliwuñ aw yoon faaliwuñ tëli aw fas la ñuy war ci xaaju guddi gi rek daal dem direct te yoon yooyu sax mooy gën a gàtt xam nga ñun tëli yi daa gën a guddal suñu yoon tëli day def fii poto bii nekk bu fekkoon Touba la fee de Dakar jant ak xilmul falak li mu xam mooy def nii direct tëli xamul loolu tëli affaire économie lay sàmm léegi day am dëkk bu mag ville bu nee feele tëli bi jóge fii dañuy bëgg tëli ñooñu am ca ñu defal leen nii am dëkk bu magaat bu nekkaat fee ñu bëgg tëli ba jaaraat fa dëngal yoon yi nga gis loo xam ne 60 kilomètres mën na ko doon ñu naan la 200 kilomètres la te fekk xaju ko mat loolu lépp ilmul falak moo koy lijjanti 27 kilomètres yi ma la doon wax nag moom la ñu natt par jant bi ni ma doxee par sowu xamut tëli fi ne fii ak Dakar ñun bu ñu ko dee natt mën nañu wax 200 kilomètres waaye bu dee ci jant bi du ko mat mën naa doon 180 yu demee noonu rek wala mu manqué ko bu baax a baax a baax sax kon loolu lépp ilmul falak mooy li nga xamante ne si moom moo koy lijjanti moo tax mag ñu njëkk ña ngay gis tey seen yoon yañ yoroon yoon yañ amoon ñoom bokkut ak suñu yoon yi ñoom dañuy dikk rek xatt bi la ñuy xam rek tey ci misaal ni ma ko gën a misaale xatt bi ma doon wax naan moo jaar Touba fi ne moo xaw a jaar Nicaragua dégg ngeen ñi ne am na ñu fay tukki di dem Amérique ak yu demee noonu di jaar yoonu suuf loolu su fekkoon jamonoy mag ña la duñ am problème mu dem ay Espagne wala di jaar yoon yu sori su fekkente ne ñeme nañoo jóge fii xëtt daal di dem su boobaa dëkk yi tolloog Sénégal yépp kon loolu lépp bokk na ci li nga xam ne ilmul falak daf ko daan wane yooyu jëmul ci diine ci tukki la jëm kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si xaj na ilmul falak daf koy wane kon defe naa ne waxtu ñu waxoon xaj na jot na jàpp naa ne des na bu baax a baax waaye xataay bi ak ci kanam tuuti xaj na ndaw ko nday yi danañ bëgg a gaaw dog yi ak leen ci sang si sax moo tax dañ koy gaaw yemale foofu bu ko defee ñu may sëñ Abdou Aziz point yi nga xamante ne si mi ngi ko doon noté mu mën cee def ay taaliqaat xam naa waxtaan bi xaw naa rabee maanaam gaawal nañ ko ba mu ëpp waaye dañoo bëggoon rek benn waxtu da cee tuuti su ko yàlla dogalee ñu mën ko cee leeral bu ko defee liñ ci mën a jàpp ko su néew ñu mën ko cee jàpp ñoo ngi jégalu bu baax bu ko defee bu ñu yàlla mayee beneen tawfiq beneen ndaje insha allahu taala poñ yi nga xamante ne si xaj na jotuñ ko laal di gën cee yaatal bu baax a baax jërë ngeen def ci diglu bu rafet bi ñoo ngi santat bu baax a baax di ñaan yàlla yàgg ko fekke bu baax a baax jërë ngeen def wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh